téléphoné na ma mu ne ma Njalax ma ne ko man lay dégg mu ne ma sa programme télévision bi dama koy faral di seetaan am na solo lool waaye am na kàddu yooyu jëfandikoo yoo xam ne boo ko mënoon di oyofal tuuti nit ñi danañ si gën a sawar ma ne ko xëdi man du ma mufti mel nag borom xam-xam yëpp duñ fi mën a nekk di leen ko nooyalal di faw mu am koo xam ne moom ni ngeen ko defee ren la koy waxee. xale yi nag kenn xàmmeetu ci islam ndax dematuñ daara liñ bëgg seen xol mooy musique ak caméra selfie musique woo xam ne fa lay waaje ne naan aga brazana lana pégi ne fagg ne fana na gën a fana na fii na làkk ndongo yu bon yoo xam ne daanaka kenn xamul lu ñuy wax la moom daal fa mel ni àdduna bi yëpp ay docteur lañ fan yi virus woo xam ne amagut garab ngeen ne fi di fen ku ne filmu vidéo tasaare ko ci biir dëkk bi taalibe yi jóg sule ay xam-xam teg koo ci laaj mu naan la Seex Alxaaji Taaxuraan Fay moo ma baaxee woon ay tegtal pour ma xàggee ko jullit ñi Taaxuraan Fay waxut benn dëgg laa la wax. ñu ne ma dañuy organiser baalub charbet ma ne ko charbet ab lan mu ne ma ab pati la boo xam ne juróomi téeméer la ñuy laaj waaye ku ci ñëw doo sol tubay da ngay xeebee ko ba mel ni nu la sa ndey juree lu ko daree sa jumbax ba say óom nga daal di ci teg aw charbet rek ba noonu sa xerendeel léegi ngelaw li di dugg nga fiix bay bëgg a dee. lenn kay la gunee ñàkk mooy adab ndax jàngatuñ diine ko ci ne taril ma fatiha mu ŋàppaaral naan la hihi diine ji nim yaatoo bu sa xol seetee rek nga dugg àjjana ban téere la wax ne xol bu seetalee dugal àjjana. màggat wi daal di ma ne waaye Serigne Jalla xam nga yii nii daf dee mun a xew xale yi seen diggante moo tax olof Njaay daf dee wax ne su xale yi buggante rek nga tray nga si dee def lu gaaw ma ne ko yoo xamoo li olof Njaay wax ndax olof gi ngay làkk baaxut olofu kombo la nga di ko bat batee kenn xamul li ngay wax lan la. li leen ñengokat yi di jox ngeen koy jëfandikoo du ngeen mën a xam lan la ndax ay nag yu dof ngeen xañaane nit jaral la sëriñ bi naan loola ñeexoo day nga jëlee ci feebar far génn àdduna ba fi king doon jaberlu. ay jullit bu ñu wàccee nattu seen kaw dañuy fexe nuñ ci gisee yàlla yéen nag xamu leen yàlla moo tax du ngeen ko mën a ragal téléphone ngeen xam ak net koo ci commencé fàttali yàlla mu xulli ba tamit naan la maa ngi gis benn affaire bu garaaw ci net bi lan mooy net diine danañ ko tëkkalee net ku ne dugg ci xenu xibaar ñëw ràcc hubbeeku naan virus wi de dégg naa boo xew ko ci nelaw ba boobali rek musiba dal nga di am gune yu jigéen yoo xam ne moom fa njël virus wi daf ko noosukaay ne ci Instagram bi di dugal ay photo naan quarantine mode changement destin sain mel ni si ndox buy waaj a dee yéen xanaa tey ngeen xam luy quarantine. fan yi na maa ngi bàyyi xel ne ay affaire technique la ñuy def buñ ëmbalantee ba pare profito gaaw takkante balaa ña juróom benn weer mu wasin fi liir wu dijji woo xam ne mën naa xenu saako ceeb ñëw hubbeeku naan prématuré la dafa xaw a xiibon du benn prématuré laa la wax yëfi cagatu moo leen neex moo tax du ngeen mën a am jàmmi àdduna man na fam bu fi wasin suma kanam weer yi danaa ko compter te bu matut bu sobee yàlla da nga ko dégg suma xutba wi. affaire internet bi gay xewal lañ war a tëj ndax moo yokk fitna wi fa ñuy xaar ba diggi guddi ñu jënd crédit mbaa mégabyte dugal seeni téléphone toog seen kaw lal di composante ci hàngale xale bu góor bi bind yónnee ko ne ko I wish you were here gune gu jigéen gi delloo ko ne ko me too ñu daal di waxtaan joxante dat d'accord ci lëkkaloo gi war a am. waaye ci diggante bi noonu rek sëñ Seck yëlëb fa aw doxot yàq jotaay ñëpp tourné di ko xool man sa laa yolleeku ndànk ba ko fa ndax dama di mag te doxatu mbooloo yëfi gune la. ma bëggoon a wax ak góor jigéen ñi muy benn ci bàkkaar yu màgg yi nga xam ne mën naa sabab kasaara ak mbugal tomb la boo xam ne bëri nañu ci ragal a wax ndax bañ nasaraan yi jox leen tur wuñ naan homophobe tabaar fakkal la yàlla baaxee na ma làmmiñ wu xoyof damay jullit woo xam ne lislaam laa faral ba tax na doomu aadama kulluhum laa emale waaye jéppi naa bépp doxalin ak jëfin woo xam ne islaam fa ko xaraamal bu àdduna sosoo ba léegi amul benn téere diine boo xam ne daganal na lëkkaloo góor ak góor mbaa jigéen ak jigéen waaye njàngam nasaraan yàq na leen ba lépp lu yàlla waxoon teggi ngeen ko dara gënta salte ñaari ponkalam góor yu def kàppi neen ku ne xenu liñ la sédd ñu ne ci di sëbëjante muy musiba woo xam ne kenn mënu la koo nettali jullit bu ci sàggan ba seetaane man la nga naan da ngay xoote mouvement ab góor jigéen bu yeboo nga xam ne boo ci dee àjjana doo ca dugg nan la xel mën a nangoo gannaaw bu yàlla bindee góor ak jigéen pour ñu mottali xante ngir suñ matadi nga ñëw saam say awra naan da ngay sàkku sa moromu góor
bés la boo xam ne gune yu jigéen yu bari ci lañ leen di ëmbalee ndax guddi googu luñ ci duutante kenn mënu la ko nettali. dëkk bi nag kilifa diine yi fi ne fa ñoo xaw a bari kër sax waaye man moo tax yàlla ba ma fi ndax pëccxoo gi ngeen fi nexee fañ koy natee ci minbar yi man nag ci digg bi laay jaar ni ngeen ko defee rek laa koy waxee. àdduna nag ngeen jiital ba defe ne du ngeen dee moo tax yowmal qiyaam dana am ndongo wu taxaw xisaab wi jot mu ne ci rang wi di yuqalu naan te de xaw ma kuy xoote waaye rang wi gudd na de. xoote mi kay kenn koy def mooy yàlla suñ borom waaye loolu du ngeen ko mën a xam da diine xiteelu leen. bu xumbeen xamaan kay ba ma jël suma jiin xaj ba ci dënn bi rek belto ko fekk dàll yooyu di tàllampa ngi xew ma roofu ci siraas ko ba mu tooy laxasoo ceen yooyu booy yi naan ko biling biling rek tëb koñ bu ma dugg daal di tàkk ñu ne bàyyi xagsi na boole ko xàngalay neex fuñ ma ne njalax ma ne yees piliis rek gaay xiimu moom kay xanaa léegi la waaye amoon na jamono foo taxaw ne xamante nga njalax sa soxla faju. mbokki jullit yi ma di leen fàttali ne buntu seytaane yëpp ubbeeku na ba képp ku mbubbooxoon diine ji sa yére tilim na su ma waxtaanu tey wi ma koy jubale si ndaw ñeeg taalibe iblis yi nga xam ne àdduna ak foxa leen jiital ba yàkkamti woon nañ weer wi dee ñu mën a dellu seen mooy yàlla. jullit bu demee ba yëg ci xolam ne nekk góor jigéen xaayut war naa seetaat boppam man nag daanaka nekk mbaam sax ma ko gën a jamono yonent yàlla Luut alayhi salaam dundin wu salte woo la fi nit ñi nexee woon merloo yàlla ba mu wàccee mbugal seen kaw leer na ma ne loolu yéen a ngi koy soog a dégg ndax jàng diine ak dee ngeen xamale alquran ak hadis moom du ma sa soppeeku àdduna du neex ba islam daganal góor a góor di sëy feebar bi àdduna bi yëpp a ko bokk ku ne nag war naa bàyyi xel wér-gu-yaramam moo taxoon démb ma dem hôpital piste ji bi ma piste ba pare docteur bi ñëw ne ma def nañ test bi ba gis ne virus waa ngi tàmbale woon a dugg sa yaram wi waaye xàggut ma ne ko docteur Seck wax nga musiba mu jox ma ay per ne ma toogal kër naan garab yi te moytandiku lekk ganaar ak ndawal ba ci kanam ma ne ko docteur Seck man bu ma baxee yàpp fu ma jëm dama di faana te ñun soosu yàpp lañ xam mu ne fa naan ma well staying away from animals is technically part of social distancing. ma ne ko soxna si ëmbalante du yëfi gune kii magam jëmm la lim def moo ko tay xale bu mën a dem ba d'accord ci wéetoo góor gis ay awraam xàmme ni lii awray góor la nga ràccu ndefa di hëbëba bi naan you know I was thinking we take it a little slow it has to be natural because it's kind of my first time in shit and I want it to be special. yéen caga yi nga xam ne na si askanu firaw na ngeen bokk bugg leen a sëy riiso hante ngeen xam ak romance doomu aadama nag moom bu demee ba mat mu kallaf moo mën a baaxal boppam am na si yéen ñoo xam ne xamul lu seen kalifa yi dajut waaye bëgg a bon rek topp Souleymane xëy suba dem hendu fa yenn yi nga fanaan téléphoné sa baay ne ko maa ngi kët abi fay ñàkk jom nga paral baxi ko sa bopp mu ëmbal la nga ñëw di fen naan xaw ma sax naka lam xàpp ne daf ma tempt bu Souleymane yégée ne def na la musiba ca lay pare si yow nga tëb dem kët umi jooyee ji ko fa ndax ñemee koo wax sa baay boo xàggee commencé mañeeru di nati naat umi sol daf na ko def understand ma like yëpp a ngi cooloon and all of a sudden he just lan ba pare sa loxo yi ngay jël di ko leefaaw man num la mën a dimbalee laa xamul ma jàpp ci ne fa di delloo seen xel ci yàlla kenn ci xale yi jigéen ñi ñoo ne ma waaye papa fa ñuy sol doros du doon loo xam ne charbetu neen la ma ne ko doom doros lu mu joteeg mooy yàlla bu ngeen demee ba iblis jiital leen ngeen ne fi di organiser patim charbet ku ebo bañ a xoddu demal ak kàppi neen boo xàggee ngàmpaar musique mi tàmbali ngeen ne fa di tëlante ay awra bu ko defee suñ borom wàccee mbëggal taxañ leen yóbbu sawara yéen nag xàmmeetu leen sëriñ ak njabarkat ndax defe ngeen ne ku sol xaftaan lal aw sajaada tañ laayu ba mel ni mbaam wexeenu chareet rek mën naa sottal sa soxlaay àdduna nanguwu leen a jàng islam moo tax xàmmeewu leen lu xaraam ak lu dagan ndax démb bi ma demee kër Ayda Ndaw uti yoxos ma xàgg fekk fa rang wu gudd Ayda Ndaw fexe ba peeseel ma yetti kilo yoxos ñëw ne ma nijaay njalax yow waroo a bokk ci ñiy rang ma xenu yoxos wa joxe gannaaw di dem am benn góor jigéen bu ma dab ñëw ne ma excuse me I know you're straight, like, no offense, but you definitely my type. noona laa wiccaxoo mbuusi yoxos wi rek kaabaabal ko ci ngaamam wi ñu jàppante mbooloo mi wër ñu ma noq ko ba muy waaj a dee góor jigéen du ma sam place ci islam yéen jullit yi fi ne di rëf-rëfi di jaay mbaax naan da ngeen leen di jàppale ci ay movement bu xeboo mbaax googu ngeen jubale ko ci matal seen julli yi ak génnee sarax li ma fi wax na kum ci wannaasu bu xaajuma man nga maa xaar ci bunti jàkka ji ragaluma ci kenn kalifa diine yëpp na man ngeen ci gën a yab ndax kuñ ci ëmbal yàlla may ko boppam mu am doom maam ji soldat lu ñëw sama kër naan ma sëñ Jalla tey de lu ma la soxlee woon jaama la du jaama
suma sët bi jànke moom la yàlla wërsëgaloon doom bu góor wante amul jëkkër nag xam naa ne altine incha allah leen bëggoon a def woot bi waaw comme que yaay suñ kilifa si koñ bi ñu ne woon dinañ jël yëpp rek teg ko sa loxo tus nga du teg suma loxo man dama di sa sagarub kilifa boo dugal ci yëfi caaxaan noonu la ñuy nexee buñ demee ba xamatuñ pexe ñu dem kër Souleymane xàkki baayam altine jot muy bési wat li bàyyi ji xaftaanoo mbàqam lu rëy jiital Souleymane dem xàgg ci tudd mi meer yi naan xalli leen yoon wi taxuraan xag si naa bàyyi liir bi mu xenu xaftaan wi di xëfër-xëfër yi mel ni ñay wu dof géwél yi wër ko ñu koy dar naan ay doom ji lay baax maam taaxuraan yow ba ngay piire booba pompiteer ñaagut mu sàññaaral na ñu xëndi liir bi jox ko mu xuuf ko naan tawakkal la gune de moom léegi buñ wéetoo ba commencé noggatu hante rek daanaka kenn du ci mënati dara waaye tawakkal la liir moom liir la rek waaw doom moom doom la rek